jazakumullahu xayran. tur du tax dara araam waaye dina tax ñu moytu ko. yow bière nga wax ñoom tuddee nañ ko bière, ñun li ñu xamoon ci bière mooy sàngara. ñoom nag bu fekkee am na yeneen lu ñuy wax bière nga xam ne du màndal jëmmug tur ba du ko xaraamal, mais moytu ko mooy gën. ndaxte sàngara mooy lépp lu màndal. bul fàtte ne am na ñu doon def sàngara ci nabi, jël ay tàndarma xooj ko ba mu forox ñu naan ko mandi. lenn ci tàndarma ci sàngara yi dugubu suna la, xooj ko yooyu yëpp. te yooyu boo seetee ba mu nekkee fa mu ne nga xam ne defuñu ko ba muy mën a màndal dagan. kon aslu bi cosaan bi da nga gis ne dagan, mais dérivé bi xaraam na, parce que dérivé bi mooy indi mbir yooyu nga xam ne moom la ñuy wax. kon foofu daal mooy feek màndalul du jël atteg sàngara li ñuy xaraamal. waaye jullit bi nag bépp lu ñu joxu tur nga xam ne turu lu ñu xaraamal la na ko bàyyi ko mooy. loolu la ñuy tuddee lan saddu zariya. loolu la ñuy tudd moom bàyyi lu dagan ngir bañ a dugg ci lu xaraam. yu baree bari daa am anam yu mel noonu. xëy na tur bi day daje mu nekk loo xam ne xaasiya la, maanaam benn mbir la boo xam ne da ciy dal di ne loolu du ko xaraamal. boo gisee yenn borom xam-xam yi léeg-léeg am ñoo xam ne dañ ciy addu mooy hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sàngara lu néew la ak lu bari la xaraam, mais loolu sàngara bi la li ñu préparé pour mu nekk sàngara, mais lii préparé wuñ ko pour mu nekk sàngara, li dañ koy préparé pour mu nekkum paj. kon loolu déedéet du jël atte bale nga xam ne day màndal. ndaxte islam léeg-léeg muy def ay nangam ak nangam. léeg-léeg am na garab yoo xam ne am na quantité boo xam ne bu ci nit jëlee dee, mais du tax ñu ne la garab boobu xaraam na, parce que da nga jëlul niñ la ko waxee. kon buntu boobu buntu bu yaatu la boo xam ne du ñu bëgg sax nit ci di ci teengal di ci gëstu, parce que amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu lekk ñu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dañuy importer yàpp day ñëw, mais xamuñu ki ko doon rendi tudd na yàlla wala tuddul yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko tuddal yàlla yow. gis nga parce que tëj na buntu boobu. tey bu la waxoon loolu de nga ne kon yàpp bu ñu importer dootuma ko lekk, mais bu yàggee li ngay bàyyi day bari de. mais yonent bi tëj buntu boobu mu ne bul teengal bàyyi loolu. yow yàpp bi ñëw na boo toggee booy lekk tuddal yàlla neel bismillah. ki doon rendi tudd na am tuddul yow loolu concerné tu la.